yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne ñëw na ci Buxaari Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ñu ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne teewee nga nit ku génn àdduna ba ñu jullee ko mu ne di nga am ci yool lu ñuy tuddee qiraat mu ne képp ku ko teewe tamit ba ñu denc ko rob ko di nga am ñaari qiraat mu ne qiraat dafa mel ni montagne Uhud benn montagne bu rëy la bu nekk biir Màkka yool woowu noonu rëy na lool. léegi nag ñu ñëw ci laaj bi nga laaj mooy naka la ñuy jullee néew boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci ay madahib même ci biir madhab Malik bi nga xamante ne moom moo gën a siiw ci suñu Afrique sow jant bi ci biir sax dafa am ay wuute waaye jàppal lii ma lay wax boo demee ci Xalil dégg nga daf lay jàngal ne bu ñuy jullee néew dafa am juróomi ruknu yi ci nekk mën nga ko jàppee juróomi farata bi jiitu mooy an niya mooy yéene dafay am yéene dafay am ñeenti takbir dégg nga dafay am ñaan bi ngay ñaanal aji génn àdduna bi dafay am taslim boo xamante ne mooy sëlmal boo xam ne da nga koy wax ci suuf ak taxawaay bi juróomi mooy ruknu yi léegi nag nit ki bu fekkee ne yow yaay jullee néew bi bu ñu tëralee néew bi bu dee ku góor la da ngay taxaw ci digg ndiggam bu dee jigéen la da ngay puus ba ci côté tànk yi kon bopp bi daf la war a féete ndeyjoor yow imaam bi bopp bi ndeyjoor la lay féete ba mu des bu fekkee ne ki ñuy jullee dañ koy jullee ci jumaa yenentu ba sallallahu alayhi wa sallam ngir teggine woo ak bàmmeel bi balaa nit ki ñu tëral tànkam yi di féete xabru bi lii moom mooy dayoog màggal yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu mënti jullee buñ lay tëral sa bopp ndeyjooru imaam bi lay féete ba mu des bu dee ci jumaa yenentu bi la sallallahu alayhi wa sallam ngir ragal say tànk jàkkaarloog xabru yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xabru bi moo ngi nekkee ndeyjooru mimbar bi ndeyjooru mihram bi kon càmmoñu imam bi lay nekkee sallallahu alayhi ya habibi ya rasulullah yàlla na yàlla may ñu dem fa ziyaare ji ko ay yooni yoon te yàlla na doon lu gaaw yàlla bu ko yàlla yéexal bi jaahi rasulillah léegi nag imam bi foofu lay yéenee ne moo ngi jullee néewu jullit mu wax allahu akbar bu ne allahu akbar nag foofu li gën a siiw ci borom xam-xamu madhab Malik mooy du jàng fatiha du jàng benn saar julleeg néew li gën a siiw ci madhab bi mooy duñ ci jàng alquran waaye nag comme que madhab shafii yi dañoo ne jàng fatiha bi farata la moo tax yenn ci borom xam-xamu madhab Malik yi ne def loo xamante ne dañ kaa sib ci sa madhab fekk yaa ngi sàmmoog loo xamante ne dañoo ne farata la ci beneen madhab loolu moo gën moo tax ñuy jàng fatiha te itam dafa bokk ci kayfiya bi ñuy jullee néew mooy ngay tagg yàlla julli ci yenent bi ñu ne fatiha tagg yàlla la ndax li fa nekk mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin ñu ne yëpp ay tagg yàlla la tabaraka wa taala léegi nag pour nga noppalu boo jàngee fatiha baax na ci madhab lu mel ni shafii ak yeneen madhab yi waaye ci madhab Maalik dañ kaa sib waaye ñee moom farata la ci ñoom kon defal jàngal fatiha boo paree nga julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam li gën mooy nga julli salaatu ibrahimi bi nga xam ne moom la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe waaye salaatu boo ci def itam wér na boo paree yenn borom xam-xam bi dañoo ne da ngay kàbbaraat foofu deuxième kàbbar gi ñu xam ne nag jullee néew amul rukuu amul sujjud da ngay yëkkatiwaat sa loxo ne allahu akbar boo kàbbaraatee nga ñaanal néew bi bu fekkee ne mën nga ñaan bi ci arab wala bu jaree ñu def beneen vidéo jàngale ñaan bi waaye li gën a tuuti mooy allahumma ighfir lahu warhamhu bu dee góor la bu dee jigéen la mën nga ne allahumma ighfir laha warhamha boo ñaanee ñaan bi ngay ñaan bu dee imam bi moom en général dana xam ñaan yu bëri mooy allahumma innahu abduka wabnu abdika wabnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah allahumma anta a'lamu bihi in kaana muhsinan fa zid fi ihsanihi wa in kaana musian fa tujawaz an sayyi'atihi bu fekkee ne jigéen la nga changé damair yi loolu imaam yi xam nañ ko bu jaree aussi danañ def vidéo boo xam ne spécialement pour ñaan yi la waaye man yi bi gën a gàtt daal mooy allahumma ighfir lahu bu dee góor allahumma ighfir lahu warhamhu bu dee jigéen allahumma ighfir laha warhamha après nga kàbbaraat troisième fois boo kàbbaree troisième fois foofu ngay ñaanalee sa bopp ñaanal mbooleem jullit ñi bu la neexee nga wax allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa dhakarina wa unsana wa hadirina wa ghaibina wa hurrina wa abdina wa taa'ina wa aasina bu la guddee bu loolu guddee ba mu ëpp neel allahumma ighfir lana wa li jami'il muslimin bu guddee boo bañee bu dee mokkaloo lale neel allahumma ighfir lana wa li jami'il muslimin ñaan yi façon yi bëri nañ dañoo sib sax
nit ki di fixé benn ñaan kese ci jullee néew loolu borom xam-xam dañ kaa sib waaye mën nga cee jël benn bu dee moo gën a yomb ci yow mi nga xamante ne mii nga mooy doomu daara boo xam ne géeju nga ci xam-xamu diine mën nga jël benn rek nga saxoo ci. 4e kàbbar bi nag bu ko nit ki defee ba pare foofu dañ faa sib ñaan dañoo bëgg bu kàbbaree 4e rek mu ne asalaamaaleykum ndànk ñu yëkkati néew bi dem robi ko. kon dinañu wax incha allah naka la ñuy robee néew waaye njëkk sax ñu koy jullee naka lañ ko war a sangee sa laaj bi moo tax ñu ñëw directement rek ci naka la ñuy jullee néew. kon ma répété waat ci tënk mu gën a yomb pour mu gën a neex a comprendre bu ñu tegee néew bi ba pare imam bi moo ngi jiite imam bi moom lu ci gën a bëri xam na mais yow mi nekk ci ginnaawam bu imam ne allahu akbar yéeneel ne yaa ngi jullee néewu jullit bu dee xam nga góor la wala jigéen nga bàyyi xel li ma nar a ñaan nga defee ko noonu bu dee xamoo ko aussi waxal bii ma nar a wax nii mooy nga wax allahu akbar ne alhamdulillahi subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka asmuka wa taala jadduka wa la ilaha gayruka allahumma salli ala muhammadin ba salaatu ibrahim yi jeex ba pare nga xaar bu imaam bi newaatee allahu akbar nga ni allahu akbar allahumma agfir lahu warhamhu allahumma agfir lahu warhamhu nga koy répété ba keroog muy pare bu dee góor la bu dee jigéen la allahumma agfir laha warhamha allahumma agfir laha warhamha ba keroog imaam bi di kàbbaraat 3e bu imaam bi kàbbaree 3e nga wax allahumma agfir lii walil muslimina allahumma agfir lii walil muslimina yàlla jéggal ma ak mbooleem jullit ñi bu imaam bi kàbbaree 4e noppil bul wax dara bu ne asalaamaaleykum nga ne asalaamaaleykum maanaam kàbbar yi moom da ngay kàbbar ànd ak moom waaye bu ne asalaamaaleykum nga doog wax asalaamaaleykum li ma waxaat encore mooy kayfiya yi ñuy jullee néew dafa bari te bari ay wuute xattaa ci biir boroom xam-xam yi waaye lii moom ku ci jàpp yëpp jullee nga néew ci julli bi nga xam ne noonu lañ ko war a jullee te itam wér na ci ay adilla yu wér yàlla na yàlla defal fatwa defal ñu tawfiq jéggal ñu yërëm ñu bés boobu noonu nga xam ne nar nañoo tëral di ñu jullee di ñu jëmale ci suñuy bàmmeel yàlla nañu yàlla yërëm xoolee ñu bët bi mu doon xoolee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam